mokkal kenn du la laaj ci bàmmeel minal xaq bi itam gis nañ ko boo xam ni mbindum loxoom sëñ bi nga xam ne sëñ bi joom wax ne ku ko gis faw di nga mucc xam nga yooyu yëpp ay maanaam tawfiq la parce que rek ahbabtu bii gis nga lim ci wax ne bi mu ko liggéeyee suñ borom da cee jox yonente bi loo xam ni kenn musul maanaam mësta am noonu la ko joxe itam saxaaba yi ahbabtu rabbal alamin xaafidu raafid itam tarjumaan ja wax na ca yu doy waar shahru ramadaan sirri itam wax na ca ne bayit la yoo xam ni doy na saafara ci bépp jàngoro lépp loo xam nit a ngi koy sàkku itam di ko sàkkoo ci ismullahi al-azam nee na bayit yooyu ak xasida gi doy na sëkk nga xam ne waaye nag wuta nekk buntub ñaan ak lasraar ak yu demee maanaam des ko jàng daal ngir yàlla ak ci sàkku ngërëmul yàlla mu di day sàkku da gën a kawe waaye sëñ bi ni mu waxee loolu ci xasida yi zikr yi noonu la ko wax ci xasida yi xam-xam yi boo ñëwoon ci tasawudu shigaar xam nga wax na ne qabila dan nizaama naafian bihi kulla saidin naasixin muntabihi wax ne itam ne ci ndigal suñu borom la ko waaye ak ndigalul yonente bi te képp ko ko jàng faw mu dina taxe saida saadatan la shaqawata baada texe goo xam ne ak texe du ca topp saada tulaab loolu la ci wax faydul ganiyyil mughni loolu la ca wax ci lu mat ñeent fukki bayit yoo xam ne njariñ yi ak tawfiq ji ci ne rek ak leer gi ak nangu gi loolu la ci wax ak masaalikul jinaan fii xidmatil mutahharil janaan masaalik da ko def ñetti yoon am itam ci mbootum xasida yi loo xam ni lu yéemu la mooy ay mbir yoo xam ne sëñ bi da ko waxoon te ci jamono jii dañu dem ba teg ci bët yooyu yu bare bari la man na ci tudd ci misaal dëkkam bee di Touba ba mu koy sanc nga xam ne sëñ Saliou Mbacké bu baax ma daana wax ne ci ron mbaaru ngeer la toog di ñaan di def xasida gi Touba ba ni fi sëñ Touba jógee doonul ab dëkk boo xam ni bu ñu waan tuddee ab dëkk la ndax bi mu demee ci géej gi tubaab yi dañoo interdit woon ku fa dëkk dañoo tere woon murid yi nekk fa am na jamono kenn sañu fa dëkk sëñ Moussa gis nañ wax ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbacké ci tey ko wuteeg booba waaye teewul ba muy sanc dëkk ba ca la ñaanoon wa ardahu jaal arda rizqin wa aman na nga ko def muy suufu su wërsëg wa rahmatin wa saatin kulla awaan suufu wërsëg tey jii lañ ko doo gis ci Touba ay kër yoo xam ni lu ne ci ay millions mën na koo jar suuf suufu wërsëg la képp koo xam ni am koom nga bëgg ñee wuti koom ñëpp daw nañ wuti Touba loolu dañ ca teg bët am loo xam ne ci misaal ba ñu fi jóge xam nga jumaa ji taxawu fi jumaay Touba ji te ñaanoon na ca xasida ga ne waxfir li man banaw binaaha rafia man tabax yu kawe yi ñu waaj a tabax ña koy tabax yàlla nga leen jégal te tabax bi nekk na ba jóge fi te tabax bi tàmbalee guñ waaye fi mu nii ku ne gis na tabax yu kawe ya moom ca Touba waxfir li man amarahum bihi jamia wa li jamii man ahanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala loolu moo ci gën a yéen mooy ala binaiha alladi bi fadlika atala mooy tabax bi ci sa ngëneel la yëkkati ko moom tabax bi tabaxu Touba bi mooy jumaa ji ak tabax yu kawe waaye ku ne xam na ne sëñ Fallu moo mot li ñu waajal nga fadlu bi fadlika atala xam nga loolu lu yéemu la loolu fi mu ne ci misaal Cheikh Sidi Muxtaar maam Cheikh Anta mu baax ma xam nga moo ko ganale ci weeru Shawwal xam nga la muy wax ne diyaafatul muxtaari fi shawwali tashhadu annahu habibul wali xam nga loolu maanaam boo ne lii maam Cheikh Anta lay wax moom kenn du la weddi xam nga te fekk sa yónte ba da ko doon wax te jiitu woon la itam loola loolu moo xam sëñ Saliou itam li wax ne as-salih alladi yukammilul amal xam nga sëñ Saliou moo fi mujj ci njabootu sëñ bi mottali mboolem li fi desoon ci ay naale ci yéene te loolu ba nga koy wax booba jiitu woon na xam nga loolu boo ko waxoon ci Cheikh Mahamadou Mourtada yaa waasi'an wassa'tani bi Mourtada ci yonente ba loolu wax waaye gis nga Cheikh Mahamadou Mourtada doom ju baax ji moo yaatal liggéeyam Sëriñ Tuubaa bi xam nga yóbbu ko ci adduna sépp Touba gis nga ñaanal na ne wamnun ala al ahli bi ma in jaarin ndox muy daw mag ñi nu ne firee nañ ko ñii firee ko tiwo yi ñii firee ko waaye fi mu ne nii moom maa un jaarin moom Touba wérante duñ ko xam nga maa un jaarin moom moo leen sonal xam nga moo tax mbooleem nag
kon li ñaan lépp te gisewuñ ko maanaam nan xam ne maanaam dara gënu koo wér ne danañ ca teg bët bis loolu it ci wet la ci mbóoti xasida yi xam naa ne am na wet boo xam ne mooy wetu zahir bi googu la ñuy mooy gën a ndax am na wet boo xam ne mën na si jox xuus rawatina secret moom daa jeexali wax buñ ko waxee rek dootu doon mbóot buñ ko waxee rek dootul mbóot moo tax mbóot ñi tam sëñ bi rek koo xam itam moo ca xam moom lam ca xam li ci gaa yi for itam xëy na du loolu luy am solo moo tax mën naa ñëw ci wetu zahir gi mooy technique dégg nga bind ak lugal arabiya ak funoon yi dégg nga ak lugal arabiya ni ko sëriñ bi jëfandikoo wax joo xam ne sëñ bi monsieur fu dëgg si wax ju neexe ni waxam ji ila maliki qad quttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugatihi ñëpp la jommal qawliya qawlun yuxjilul marjana wa durra wal yaquuta wa sajjana loolu mënoon na ci misaal jinaas rek gis nga ni mu bare ci mbindam ak ni mu ko jëfandikoo loolu mënoon na ci indi misaal yu bari mooy ñaari baat yoo xam dañuy bokk bay benn te bokk ñu lu ñuy firi yaqini xubba ma la yuhibbuhu ñaari yaqini yooyu benn bokk te sa morom lu ñuy firi xeeti jinaas yëpp it nag léeg-léeg mu def li ñuy wax jinaas taam jinaas dégg nga an naaqis ak yeneen xeeti jinaas yëpp muqaddama xam nga bari na fa lool naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bilhaq yud'inu muy dem rek wala nañu wax itam ci lu mel ne lusum ma la yalzam loolu boo nañ ci wax lu yaatu ci ni ko ci suñu borom defal tawfeex maanaam way xaraf yu mujj moom nga war a def yëpp nuroo ko waaye xaraf wi jiitu woowee yëpp nuroo itam loolu la ñuy wax lusum ma la yalzam léeg-léeg sëñ bi nag du yem ci xarafu ñaareel wi jiitu wi mujj waaye ñetti xaraf yi nga xam ne moo jiitu mujj gi yëpp noonu la koy def lu mel ne xasidaam gi tàmbalee ahmadu hada qaala inni ahmadu li anna xayral qawli inni ahmadu gis nga ñetti xaraf yi jiitu rawu yu bi yëpp ñoo bokk loolu moo nañ ci wax lu bëree bëri waaye xam naa waxtu yi du ko maye ak taxmis ak tasdis ak tatris ak tadmin moom xasida gii ma wax yéeme na ci lool nga xam alfiyatu malik la ci tadmin loolu ba tey geneen wet la goo xam ne sëñ bi xam naa ñoom danañ ci gën a ñëw am na itam loo xam ni ay day mel ne xaw mel ne cax mooy luxus xasida yoo xam ni kuñ ko firliwul wala ku seetluwul doo mën a xam li sëñ bi bëgg a wax lu mel ne ashiinu mu'jamatan wal kaafu war raawu lil raa'i wal baa'i wa huwa al baa'u war raawu loolu itam xeet yu bari la du benn xasida yu bari la ci mbindum sëñ bi loolu mënoon nañ cee wax yeneen waaye waxtu bi xëy na du ko maye waxtu waaw kon nu daaneel ci wax rek ne xasida ki koy jàng mooy mbindum sëriñ bi rek di xasidaam yi ki koy jàng kooku war naa yëg ne mi ngi tiim lu rëy loo xam ne aajana teggin aajana sellal yéene ji nga koy jàngal itam fi may jeexale mooy ni ma ko waxee lu bare bari ñu bari ci nu fi ne ñi lay déglu dañoo xamul luy xasida am na sax ku ñu dégg koo xam day wax ne maanaam bax-baxa ay jat la nga xam ne moom xamul ne bax-baxa luga la bu kawe ci luga arabiya tawxiid bi sell moo ca ne am na mbokk mu baax mu ko fekk bu ko teg am na ñoo xam ne dañ dul jàng maanaam mësuñoo jàng xasida xamuñu ko ñooñu nag bu ma leen ko doon misaal mooy dama leen di wax ne xasida moom mooy loo xam ne léeg-léeg dégg nga nu sëmbu ci géeju tawxiid boo xam dara du ko gën a kawe di wax ne akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad wa lam yalida allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa da jaa qad fanada lahu samawatu wal arduna jumlatuha ma saa kaana wa ma lam yakun abada allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada huwa alganiyu alladi daban amuddu yadi maanaam loolu ci biir xasida la ne mooy tawxiid bu sell yoo xam ne dara féetewu kaw léeg-léeg ñu sóobu ci maanaam kii jàng xasida léeg-léeg mu dugg ci géeju
déeyaale ak suñu borom tabaraka wa taala nekkee ca matlabul maqarid asna la wax ne ya sayyidi ana alfaqiru alfani wa innani alabdu alhaqiru aljani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalilu almujrimu almulimu loolu géej ko ubudiyya la ak munaaja léeg-léeg itam mu suubu ci géejug gërëm yàlla léeg-léeg mu suubu ci géejug dégg nga tagg suñu borom tabaraka wa taala ak dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak gis taaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jasbu la mu wax ne yaa mulhiman qad wafaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi qad kaana daa tawassuti fi lqaddi jaali sututi walam yakun bil mufriti walam yakun bi aadami walam yakun mutahama walam yakun mukathama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami kaana yatuulu kulla man maashaahu fi kulli zaman wa kaana waasi al atam yadxaku bi tabassumi waaw kon loolu mooy xasida nga xam ne salaatu ala nabi itam noonu lañ cee wax ay salawaat yu yéemu yoo xam ni kii jàng xasida da ci tàbbi noonu lay tàbbi itam ci azkar zikr bu kawe boo xam ni xeeti turu yàlla yëpp da ko ci tudd di ko ci màggal di ko kañ waaye nag am na ay teggin mooy yi ci xam-xam nu di ko jàng ngir mën a xam fi ñu teg suñu tànk yi nga xam ne tudd yàlla itam ñu di ko jàng ci ay teggin ak ndigal buñ ko ci mënee am te am ci dog bu yem te bañ a ëpp maanaam bañ a ëpp bañ a yées kenn ku ne li tolloog moom rek noo ngi jégalu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf.